mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santete yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel mbokk yépp ci ajjuma ju sell ji tey jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp moo xam ci seen YouTube bi la wala ci TikTok bi di leen jaajëfal bu baax ci abonné yi di leen wax tamit ne tey jii dañ leen fas yéene indil benn secret boo xam ne bu ama am solo la secret la boo xam ne nag bëgg naa képp koo xam ne gis nga ko rek nga partagé ko mu nekk lu yaatu lool ndax njariñ la te njariñ la loo xam ne jamono fi mu soxla na ko bu baax képp koo xam ne yaakaar muy tas daf laa yomb lool fexeel ba def lii képp koo xam ne say mbir dafa dëgër lool te xamoo lan moo ko waral fexeel ba def lii lu yomb la incha allah nii ñu koy waxe nii rek lañ koy defee gis ngeen lii ñetti nen la lii tàndarma la ñetti nen yi da ngay jël benn nen maanaam da ngay dem ba ci selibi yoon ci wolof boo ko xamul mooy ñeenti yoon yoo xam ne dañoo dajee ndoo nga fexe ba taxaw ci digg yoon ba boo taxawee da ngay jël nen bii nga wax alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin daa di ñaan say soxla li nga bëgg wëndeel ko sa bopp juróom-ñaari yoon daal di koy sànne ginnaaw fexeel ba mu toj nag ginnaaw ngay sànni nii ngay def sa loxo sànne ko ginnaaw fexe ba mu toj ba ñetti nen yëpp mat incha allahu rabbi bu defee boo noppee da ngay continuer nga dem boo noppee lii tàndarma la fukki tàndarma ak juróom-ñett la tàndarma bu si nekk da nga ciy jàng benn salaatu ala nabi boo man nga ñaan ci say soxla nga saraxe ko incha allahu rabbi lii képp koo xam ne def nga ko bu fekkoon ne da ngaa nekk nit koo xam ne yaakaar muy tas daf laa yomb dina dañ incha allah bu fekkoon ne da ngaa nekk tamit nit koo xam ne say mbir dafa dëgëroon lool dina dañ incha allahu rabbi dina wax ngeen partage ko bu baax mu gën a yaatu ndax njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gënee mbokk yi bëgg a def loolu si xaar tamit mën nañu contacter ci numéro bi moo xam ñu nekk Gambie wala ñu nekk Sénégal bu leen fàtte di abonné tey gën a sem vidéo te koy gën a partage wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf